بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yu tedd yi sifur seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo l'islam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen tafsirul Quran bi ngeen baaxoo woon di am ajjuma bu jot fa tabarakallahu tey nag ñu fas yéene ñëw tàmbali ak yéen saar wi di suratu luqman makka la wàcce ay aayam toll ci fanweeri aaya ak ñeent fa tabarakallahu saar wi nag tuddee nañ ko luqman. kan mooy luqman borom xam-xam yi weerante nañ ci ne ab yenantu la woon ñii ne nekkutoon ab yenantu fa tabarakallahu lu ci man di am dal ci kanam daan jàng ay aaya yi nga xam ne si la ko borom bi tabaraka wa taala di tudd ay ndénkaane yoo xam ne moom la doon dénk doomam fa tabarakallahu ñu tàmbale saar wi bismillahi arrahmani irrahim buur bi tabaraka wa taala ne alif lam mim kooku allahu aalam bi muradi yàlla mooy ki nga xam ne moo xam lan la namm ci baat boobu noonu la ko borom xam-xam yi yépp di firee tilka nee na aaya yooyu ayatul kitaabi mooy aayay téere bi te moo di alquran alhakim bay aji xarala aaya yooyu ngeen di dégg Muhammad di ko jàng nee na mooy aayay alquran yi nga xam ne dafa xarala hudan njub la moom alquran wa rahmatan yërmande la lil muhsinina ñeel way rafetal ya alquran njub la yërmande la ñeel ñi nga xam ne ñoo di way rafetal ñan ñoo di way rafetal fa tabarakallahu mu ne allazina ñooy gaa ya nga xam ne yuqimuuna dañuy taxawal as-salaata julli wa yu'tuuna ñuy joxe az-zakata azaka wa hum ñoom yuqinuuna ñuy wóolu bil axirati ci dikkuk àlaxira hum ñoom yuqinuuna ñi di ko wóolu gis nga ñaari wum la tegale foofu wa hum bil axirati hum yuqinuun humuk ñaareel gi ta'kid la day gën a feddali wax ji kon fa tabarakallahu borom bi nee na alquran njub la yërmande la ñeel ñi nga xam ne ñoo di way rafetal ñan ñoo di way rafetal mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli tey joxe azaka wóolu it dikkuk àllaxira gëm ko fa tabarakallahu boo gëmee ne bis penc dana ñëw ñëpp dañ taxaw ca kanam yàlla mu atte fa tabarakallahu ci lu neex yàlla ngay nekk borom bi tabaraka wa taala ne ñooñu nga xam ne ñoo di way rafetal te wax na seeni jikko mu ne ulaika ñoom gaa yooyu ala hudan ñoo nekk ci njub min rabbihim boobu tukkee na ci seen borom ndax tilka ayatul kitaabil hakim hudan wa rahmatan lil muhsinin kon ulaika ñooñu ala hudan ñoo nekk ci njub min rabbihim boobu tukkee na ci seen borom wa ulaika ñoom gaa yooyu hum ñoom al muflixuuna ñoo di way texe fa tabarakallahu mu teg si ne wa min annaasi man yashtari lahwa alxadisi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin wa yattaxiduha huzua ulaika lahum azabun muhin aaya bi li ko tax a wàcci nee nañ mu ngi wàccoon ci kuñ naan Nadr ibnul Haris commerçant bu mag la woon daan dem Faris mooy Iran di jaay fa tabarakallahu bu deman nag daf daan jënd xibaar yi Rustam ak Bahram ak seen buur yooyu su dellu see Makka nag waa Makka wër ko mu leen di nettalil seeni histoire su ko defee nag naan leen lii de la Muhammad di wax nit ñi bàyyi li nga xam ne moom la yenant bi di wax ñëw di ko déglu
borom bi tabaraka wa taala wàcce aaya bii nag naan wa minan naasi nekk na ci nit ñi. gis nga mënoon na wax rek ne ko nga xam ne moo di Nadr ibnul Haris waaye daf ne wa minan naasi. kon képp koo xam ne itam yaa ngi ñëw fekk fu ñuy waxee lu baax nga ñëw di wax yeneen kaddu yoo xam ne du kaddu yu baax, nit ñi bàyyi lu baax la nga xam ne moom la ñuy wax ñëw di la déglu rek dugg nga ci aaya bi. moo tax lenn ci borom xam-xam yi sax nee nañ ci aaya bi la yàlla xaraamalee musique, ndax gis nga musique li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na dafay rey xol. gis nga sax ki nga xam ne dafa baaxoo di déglu musique dana dem ba déglu alquran dootul ko saf, musique rek moo koy saf. kon loolu lépp dafay dugg ci aaya bi. borom bi ne wa minan naasi nekk na ci nit ñi man yashtari kuy jënd lahwal xadiis yi waxtaanu po li yudilla ngir muy sànke an sabilillahi walis yoonu yàlla bi gayri ilmin nag mu koy def ci ludul xam-xam, tegul ko ci benn xam-xam. wa yattaxisaha su ko defee muy jàpp aayay alqur'aanu yàlla ji huzuan mu nekk di lu ñu yejji. buur ne ulaika ñoom gaay yooyu te mooy képp koo xam ne yaa ngi def lii rek yàlla nee na ñooñay def loolu lahum ñeel na leen azabun mbugal moo xam ne muhiinun aji doyadal la leen. fa tabarakallahu mu teg si ne wa iza tutla ndem des na jàng alayhi ca moom ayatuna sunu aayay alquran yu bëri yi wala nga gis mu dëddu mustakbiran mbir moomu mu nekk di aji rëy rëylu ka an lam yasmaaha ba mel ni sax déggul ñuy jàng alquran. ka anna fi uzunayhi borom bi ne dafa mel ni sax dafa nekk ci ay noppam moom waa jooju waqran ak tiis mooy ak tëx, dafa mel ni ay noppam dafa tëx. borom bi ne fa bashirhu kooku nanga ko bégal, baatu bashara bégle lay firi waaye fii doo ko firee bégle. fa bashirhu nanga ko xamal ngay firee fa bashirhu nanga ko xamal bi azabin ci ne mu ngi koy xaar. lan moo koy xaar? bi azabin mbugal moo xam ne alimin aji métti la mu. bu la neexee nga ne fa bashiru nanga ko xamal bi azabin ne li koy xaar mooy mbugal moo xam ne alimin aji métti la mu. fa tabarakallahu kon mu ngi noonu nañ di góorgóorlu ci di bëril li ñuy déglu alquran, bañ di yittewoo déglu lu bon, ndax baaxoo di déglu lu bon bam fekk la walis déglu alquran. fa tabarakallahu bu boobaa da ngay dugg rek wa iza tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaaha ka anna fi uznayhi waqran. bu boobaa nag xamal ne mbugal mu métti moom la la yàlla di xaare. fa tabarakallahu mu teg si ne inna alladina naka gaaya nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu te ñuy jëf as-salihaati jëf yu yiw yi borom bi nee na lahum ñeel na leen ñoom gaay yooyu jannatu naimi aljanna yi xéewal. ña nga xam ne ñoo gëm yàlla tey jëf lu baax borom bi tabaraka wa taala nee na ñooñu ñeel na leen lan aljanna yi xéewal. xaalidina ñu nekk nag di way béel béel mooy sax fiiha ca aljanna jooju. waadallahi lii de dëxalub yàlla la te dëxalub yàlla moom xaqan dëgg la. wa huwa moom yàlla al aziz mooy aji not ci kartanam, al hakim yàlla mooy aji xarala ci ay njëfteefam. nee na aljanna jooju moom la dëxal ñi nga xam ne ñoo ko gëm tey jëf lu yiw. loolu dëxalub yàlla la te yàlla lum dëxale dana ko def. fa tabarakallahu mu teg si ne xalaqa samawati bi gayri amadin tarawnaha wa alqa fi l ardi rawasiya an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabbatin wa anzalna min alsamai maan fa ambatna fiha min kulli zawjin karim. hada xalqu llahi fa aruni mada xalaqa alladina min duni bal alzalimuna fi dalalin mubin. fa tabarakallahu ñaari aaya yi borom bi tabaraka wa taala ci misaal dafa sampug ndënd di wax ak ñi nga xam ne ñooy jaamu leneen lu dul yàlla. mu ne leen yéen ñi nga xam ne yéenay jaamu keneen ku dul man de maa def lii na ngeen ma wax nag ñooñu ngeen di jaamu te duñu yàlla ñoom lan lañu def. ba sa jiitu nee na man yàlla maa bind asamaani juróom-ñaar. xoola asamaan ni mu yaatoo borom bi nee na ma bind ko gisoo benn keno bu yàlla samp mu téye asamaan.
fa tabarakallahu naka noonu it nee na man yàlla maa tàllal suuf wala suuf ni mu yaatoo jël ay montagne teg ko ci suuf mu dëgëral ko ngir bañ rek suuf di yëngatu ñu see loru ñun mbindeef yi nga xam ne ñun la yàlla teg ci kaw suuf fa tabarakallahu nee na mu tasaare nag ci kaw suuf lépp luy xeeti dabba mooy ndundat yi wàcce ndox mu bàyyee ko ci kaw asamaan ñëw nandal gàncax gi bañ man di dund fa tabarakallahu xayawaan yi di dund yàlla nee na man maa def lii hada xalqullahi mu ne nag na ngeen ma wan ñeneen ñi ngeen di jaamu te duhuñu yàlla mbaa leneen li ngeen di jaamu te duhul yàlla ana ñoom lan lañu def moo tax mu ne xalaqa bind na moom yàlla as-samaawaati juróom-ñaari asamaan bi xayri amadin nag si lu dul keno tarawnaha boobu da ngeen gis ko boo bëggoon mbaar fii ab mbaar mu ndaw rek foog nga samp ay poto yu ko téye waaye nee na man maa defar mbaar mu mag mii te gisu leen benn keno boo xam ne téye na ko xalaqa bind na as-samaawaati asamaan yi juróom-ñaar bi xayri amadin si lu dul keno tarawnaha boobu da ngeen gis ko wa alqa sànni na moom yàlla fil ardi ci suuf rawasiya ay montagne lu ko waral mu ne antamida ngir bañ muy jéng rek mooy bañ muy yëngatu bikum ak yéen ndax bu fekkoon ne du montagne yi yàlla teg ci kaw suuf konoon suuf mën na di yëngatu saa su nekk waaye montagne yi ñooy dëgëral suuf moo tax mu ne wa alqa sànni na moom yàlla fil ardi ci suuf rawasiya ay keno wala nga ne rawasiya ay montagne antamida ngir bañ muy yëngatu rek bikum ak yéen boo ko firee noonu itam baax na antamida ngir bañ muy yëngatu wala nga ne antamida ngir bañ muy jeng bikum ak yéen wa bassa tasaare na moom yàlla fiha si suuf min kulli dabbatin lépp luy aji dox rek wa anzalna wàcce nañ min as-samaay tukkee ci asamaan ma an ndox fa an bat na ñu saxal fiha ca suuf min kulli zawjin ci bépp xeeti gàncax karimin joo xam ne aji tedd la mu borom bi ne haza lii de xalqullahi moo di bindug yàlla fa aruni na ngeen ma wan nag maza xalaqa ana lan la bind allazina gaa yi nga xam ne min dunihi yéen a ngi leen di jaamu te duhuñu yàlla bal li fi nekk kay borom bi nee na az-zalimuuna tooñkat yi fii dalalin way nekk leen ci cànkate mubiinin goo xam ne aji bér la mu ñi nga xam ne daal ñoo di tooñ yàlla te mooy di jaamu leneen lu dul yàlla borom bi nee na dañoo nekk ci ak cànkute goo xam ne cànkute gu bér la fa tabarakallahu xam naa kon dañuy taxaw foofu ba beneen aljuma lépp lu ci leer ci yàlla la lu ci dëng sun gàttu xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh